xam naa ak cant dong la ñuy jiital nag santaat suñ boroom jëmee ko lépp joyal ko ci Seex Ahmadul Xadim ndax sëriñ bi moom léppam da ko joyal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax ba muy dem la jóge fii maanaam fas yéene soobu ci géej gi liggéeyal boromam te la ko taxoon a jóg nag mooy sowe xeetu Muhammad sallallahu alayhi salaatu wassalaam ndax ba mu neen lil Mustafa nawaytumaay jaddi sunnatul xaraawa inni ahmadu damay yeesal ngir Muhammad sallallahu alayhi salaatu wassalaam sëñ bi dafa waxoon ne ngirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi salaatu wassalaam am ngir la woon mu ñëw fekk mu njaxar faj ñax yeeg dég yeeg lépp bari ci mu ñëw gàjj ko buub ko ba mu ne boy mu ne anna muridaay kaay leen dem kon nam ma dem ci suñu borom kaay leen dem loolu la moo doon sabab si kon loolu rek doy na sant suñu borom kon kii sëriñ bi kenn mënu koo fay sëñ Diop wax na ko léegi kon bis bii le 11 novembre kenn mënu koo fàtte ndax sëriñ bi kenn du moom bu fekkoonte ne keneen la bis bii lay màggal ndax bis bi lu ne ngi ci ndam la manoore say noon yoo xam ne am nañ xarañte am nañ lépp juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñu ne la jas génnal sam réew yaa tàggaloo say njaboot ak say taalibe lu leen maanaam pexe mu ne ñu xëy ko ci yow gont mu naax saay buñ xëyee mu naax saay buñ gontee mu naax saay ba juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñëw ñu ne la kaay dellu te maanaam li ci gën a yéeme bagaasam yi fu mu jëm dana ànd ak moom te mosul leen wax ne jàppal leen ma lii cey kooku ay waay Sëriñ Tuubaa kookoy kenn waay kon nag dama bëggoon ñun murit ñii ñu dellu siyaat ci bis bi xam ko du bisub kenn bisum jullit yi la bisum murit yi la bu jotatee bu kenn des bu kenn maanaam li la sëriñ bi defal la loo xam ne mënuloo ko sa bopp ndax bayit boobu ba mu egsee fil ne ijjaru joohi ila xawmi saadatana wa tak fi naa yow ma jàmmal xalqi niiraan waaye moo ñu dagal sawara ak tàngaay ba ak la ca ne mu ne ko bu ma delloo ca sama ñoñ na doon seenug texe waaye sëriñ bi lii jar na lu ne nag kon foofa la ñuy sant yàlla di ko jël ci yoon alayhi salaatu wasalaam te bis bi nag dañ koo teg ci ndigal lu leer ndax bu dee turu ma faatul bisiri ci sëñ Abdou Lahad la jëkke sëñ Abdou Khadre ne am ngeen ci ndigal de man ngeen koo def baax a baax sëriñ Mourtala ñëw yendoo ñun ne Saliou de mos lu mat de fàttaliku la sëriñ Saliou jàmbaar ja ne bégg naa ci bokk naa ci nangul naa leen ko ànd naa ci wax na ci lu ne yónnee fi lu ne kon soxna May bintu Xaadim Rasool seen jigéen ba ne la ngeen fay def ñun ngeen koy defal waaye bisa ngi kon te loolu faat na kat kon loolu bu demee sëtam yi ñëw sëñ Baara ne na ngeen ko wéel sëñ Sidi Muxtaar na ngeen ko fonk bu baax te jàpp ko sëñ Cheikh Mountakha jàmbaar ji ne fas naa ko yéene ànd ak yéen kon bisa ngoog kon buñ delsee ci Cheikh Modou Kara Noreyni ca tàng ba ca metti ga moo ñu ko wax moo ma ko wax de barke borom Touba yéen dey boole naa leen ci samay xarit ndax da ngeen di bay ci sonjaan may bay ci sonjaan bañ koy def fii dey mbindeef ñemewu ko fi kon loolo xam na ko booba ak tey fuñ toll mu ñuy teg bëti yërmande bi dañu saytu kon loolu dañ koy béral ba mu wér te loxoom mësu cee jóg ba tey andi na fi teraanga ju rëy boole ko mbooloom mii kon loolu Cheikh Ousmane da nga ñu xamal ne sëriñ bi sant nañ ko gërëm nañ ko ndax
maamam da koo ñor maamam da koo ñor moom rek ay tànkam lay say ndax bis bi dox ba dafay day fàttali lu bari day fàttali lu bari kon ku ko jëmmal sawar ko taaral ko xam nga ne sa maam ñor na la te ñun leen leer nañ ñun duñ ko nattable de lu wér la kon waa ña ngi lay sëñ Ousmane ña ngi lay koy jox nuyoo bi ko teg sa loxo nga santal ñu sëriñ bi ak mbooloo mi yëpp te xam ne fu ngërëm di yem ñu ngi ko fay gërëm ak cant ci barkeb sëriñ bi ndax bés bu ne ma nag dañoo dem ba mu yàgg ñu ne nag bis bii dañ cee war a fàttaliku njabootu ñu ku tedd ki Cheikh Modou Moussa lañ ko jëkk a tudde ba njaboot gi mat ñu ne nañ ñëw ci bokk yi bi ñëwee ñu tudde ko magi mag daal di ci teg maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru waaw di ko toppee noonu teg ci maam si Anta ba ren jii tey waaw njabootu maam Cheikh Fall yéen noonu lañ koy defee kuñ ci teg rek daañ ci tekk ci des ñu ci fàttaliku seen jukko yu tedd ya ak seen manoore ya ak niñ toppee woon ku tedd ka loolu rek lañ ci jublu ren sëñ Afe Mbakke rakki maam Cheikh Anta moom lañ ko duppee ak soxna Fatou Fall Njare moom lañ ko duppee sëñ Afe Mbakke sëriñ bi da ko wóolu woon ba daan ko Afe demal ci kanam di ko jiite julli ci jàkkay njaareem ba mu yàgg mu ne ko Afe sa jumaa ngoog sa jàkka ngoog kooku ku mu wóolu la maanaam ci julli la génn àdduna dañ ko randal àggale julli kon kooku jar naa fàttaliku jar naa xamale moo tax ñu jublu ci loolu xam naa seen waa kër maanaam dafa des xam naa cérémonie bi dana amaat ci guddi gi danañ fi ñëwaat ñu ci bari jot ñoo teew ndax ni mu demee élèves yi ak ñi ci des waaye dana ñëw ak ki sëriñ bi yebal ci guddi gi waaw sëñ Modou Mamoun ak diwaanu ak Alaji Mbakkiyu ñëpp danañ boole ñëwaat ci guddi gi waaye na ñun ñëpp kenn ku ne ci am na ay dal buñ fi jógee ñu dem ca dal ya ba guddi ñu dellusiwaat ndax bis bi da koo jar bu ko defee kenn ku ne ñu màggal ko xam ne sëriñ bi moo ñu liggéey luñ mënul suñ bopp kon loolu ña ngi koy fàttali ñëpp maanaam ñi ci def seen jëf ñëpp danañ leen lim ay fédération yu bari ñëw di sëñ Maam Thierno wax na ko léegi waa Masalik ñoom it ànd nañu ak ñun liggéey bi waa fédération Mboro ànd nañoo ñoom liggéey bi fédération Touba Mbakis ànd nañoo liggéey bi fédération maanaam muy kuréel ga nekk Touba ñuy xam ne ci ñun la suñu dëppit la ñoom it ànd nañoo ñoom liggéey bi waa kër sëñ Mbacke Madi ñu bari waaye ñëpp dañ leen lim kuréel yëpp kenn ku ne bàyyi nga la nga nekkoon ànd ko ñun bu guddee daañ lim ñëpp kenn ku ne ji ni nga ci jàppee ndax du liggéeyub kenn du liggéeyu Mafatul Bichri rek liggéeyub murit yi la liggéeyub jullit yi la waxutuma tax umma islaami bépp ñoo waroon ñëw màggal bis ndax ba sëriñ bi dellusee kenn ku ne yaa su nga tala julli ak a nodd ndax bi mu wàccee fii dañ ne ko waxal sa ñooñ fu mu yem mu ne koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu ci sama ñooñ nga bokk kon sëriñ bee dogg buumu njaam gi kon loolu nañ ko xam waaye jàmm ji ak lépp ci réew mii ñu nekk nii tey réewum Sénégal sëriñ bi la buñ ko talee tey sëriñ bi la kon ñu ngi sant gouvernement bépp di ko dale ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem administration bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci maanaam kenn ku ne di ma koy wax ne bis bi kenn ku ne am nga ci cër bu ne tegg di la fi xaar boo jëlee cër bi yaa ko moom boo ko jëlul yaa moom kon loolu moom la cay seen wàllu ñoom it taxawoon nañ ko xam naa la ca des dañ koy tënk Serigne Saliou dafa waxoon ne wax joo gis jiw woo doy na ca kon la ca des dañ koy tënk ba guddi ñu mottali ko ci bu kilifa yi dajee ak ki sëriñ bi yabal bu boobaa ñu man ko mottali waaye sëriñ Ousmane daal jàppal ne Cheikh Modou daal wax dëgg yàlla ña ngi koy sant ña ngi koy gërëm ci pos-pos bi ak jàpp gi waaye lii nag ñu jàpp ne moom na wéy di wéy rek ñu àndandoo ko ndax mbirum maamam la te mbirum maamam kenn jiitu ko ci fésal ko kon ñu ngi lay yóbbante loolu nga xam ne dana ci jot wax dëgg yàlla ay taraangam yàgg na fee ñëw ay jëfam yàgg na fee ñëw
te ren mbooloom ñoo ànd lépp dafa jékki-jékki ne ko yónni sëñ Muniru ne ko demal sa jëwrin màggat ne ko ren fii laa koy defee ànd ak mbooloo mépp soññi leen bañ ñëwee nii ñu ñëwee kon loolu nañ fas yéene xam ne day luy wéy la dem dañ koy ànd ak ñoom di wéy ngir jëmi sëriñ bi ndax lépp sëriñ bee kon ñu ngi sant mbooloo mi ñëpp di leen gërëm di leen sant ku fi jëfoon bu guddee danañ ko lim ak ni nga ca taxawee ngir jëmi sëriñ bi kon ñu ngi nañ la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ngeen baal ñu àq jërëjëf jëf